asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe noo ngi leen yooti bu baax te di leen siyaarate di leen fàttaleet rek ne noo ngi woon ak yéen ci naafile koor gi di naafile yu ñuy woowee naafile Sëriñ Suhaybu bu tey yi nag ñu tolloon ci guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar guddig ñaar fukkeel ga ak juróom-ñaar nag Sëriñ Suhaybu bu di wax ne képp koo xam ne julli na ca fukki rakkan ak ñaar képp koo xam ne rek julli na ca fukki rakkan ak ñaar rakka bu ci ne ba mu jàngee Faatiha ba noppi teg na ca inna ansalnaahu fukki yoon ci def loolu rakka bu ci ne ba mu jàngee Faatiha teg na ca inna ansalnaahu fukki yoon kooku des na ko bindal tuyaaba ju tol ne limu bisi adduna bi yëpp adduna bi bis yi ni mu toll buñ ko doon wàññi lim boobu des na ko ci bindal tuyaaba ju tol noonu te bu dekkee ca mbooloom yonente lañu koy boole bu dekkee ca mbooloom yonente lañu koy boole kon julli googu julli gu am solo la ngeen wax rek ngeen di bàyyi xel julli ndax julli yu am solo la wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu